ci barke bi Yonent bi alayhi salaam guddi gi nag dafa am borom waaye weer wi itam dafa am borom Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla dafa dogal bi ko yàlla di tagg fekk na mu rafet lool mu bàyyi fa rafetaay fekk mu bëri alal lool ndax nee na boole naa la ak jigéen bu la financé muy Xadija kon am nga alal fekk mu am askan bu dëgër ndax maamam yëpp ay jàmbaar lañ yàlla romb fa maam ya romb fa baay ya romb fa taar ba romb fa alal ba daldi ne ko sa jikko neex na ma jeex na xamoo lu la nit di jaay lu muy jikko ju rafet rek fayu ku fëgg dënnam tudd askanam taxawal jàkkaarloo moom fëgg sa dënn tudd sa askan même bu fekkee xorondoom mooy sa baay laa wax xorondoom waaw même bu fekkee sànqaleñ mooy sa baay ki fëgg dënnam tudd askanam fëggal sa dënn ne ko may itam sànqaleñ mooy sama baay ki tudd alal nga ne ko jërumaa jaay parce que yàlla moo doon lépp boo deexee ñu séddoo kon kooku jarul jaay bu la nit tuuturoo ci kanam taar nga ne ko boo màggatee mu jeex buñ la suulee fàtte ko waaye jikko ju rafet dong la la nit mën a jaay nga war a def vitesse pour jéem koo def te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa ko yàlla ne ko nangu ne ko yaa fi gën mooy bis bu nañu wax ko daf ko defal test xam nga yàlla ju àtte kenn di juge la te amagoo ba sa xel dal ba pare bi nga amee ba sa xel dal ginnaaw sa xel mu dal bi noo mel rek noonu nga mel mais kii amagut lu mu wax du dëgg nu mel rek lu mu wax boo léegi mën na changé am na koo xam ni jàppam ak julleem ak ñaanam ak julli ci jàkka yëpp parce que dafa amul dara rek waaye bis bu commencé am dara ba téléphone yi message yi daxante jàkka ji dootu ko gis xaritam yi doon ànd ak ñëpp lay wax ber yoonu boppam keroog nag noonu mu mel ginnaaw bi mu amee noonu la mel moo tax yàlla daal ne Yonent bi bul yaakaar ne yaa fi gën dama la koy wax noonu kese il faut que ma defal la test kañ leen ko defal test mooy bi mu jéemee dem Taïf pour yaakaar ne dina dem najaayam yi dimbali ko Taïf wor ko Maodo nee na rus naa wax Yonent bi lañ ko def ci Taïf ndax métti waaye bi Jibril ñëwee ne ko ñaari montagne yi damaa bëggoon boole leen rey waa Taïf ñu jeex takk ak képp kuy sab noonu ma reyal la ko Yonent bi ne ko kenn du sàkku ñu rey am noonam Jibril dangaa juum wala Jibril tiit xam ne ki mu jàkkaarloo du cuune Yonent bi alayhi salaatu wa salaam jàkkaarloo Jibril ne ko da dee juum bokkuma ak yow xalaat Jibril du lox mu ne ko nga reyal ma sama noon na mu ne ko buñ la reyalee sa noonu defatoo dara ci àdduna xamoo ki la jàpp nga jàpp ne moo la contre moo lay tax ngay avancé bés bu nekk yaa ngi def effort waaye bu fekkee di yëgatoo ne noon mooy boo yoree bal bi football ci biir terrain bi ki lay marqué mooy sa noonu ki lay marqué ci lañ mën a xamee yaay kan ki yor bal bi dem ba ca kaa yi mu dugal te kenn marqué wu ko amul xorom waaye stade bi wàcc ñibbi daan ne lii amul xorom fette su leen waay maa la ko wax balaa ngaa xam ne sa jabar mel rek wutal ko wujju bu moroomam ñëwee ba waaxu dem gauche droite sa jabar lu mel léegi noonu la mel lu fi moom kott moom nekk ci kër gi xamu boo nu sa jabar mel yàlla bëgg xam Yonent bi nu mel mu ne Jibril nee ko bu bëggee ma reyal ko noonam yëpp mu jeex tàkk Muhammad ni Jibril da nga juum kenn du reyal nit noonam ndax noon mooy tax nga avancé di nga ubbee sa place bi kenn du dox cëm léegi tey mu tëj ko de kooku ku am solo la ci yow ndax dina tax doo ko tëj waaye ki ne itam ay waay góorgóorlu man de ma sañoon place bi dox kooku itam jàmbaar la ci yow ndax doo ko rusloo moo tax joueur bi ci biir terrain bi ñaar la am ki dagg yitteem yëpp di ko supporté waaye bu ko rusloo waaye ki nga xam ne moom itam dafa taxaw marqué la ne la doo fi dugalee kooku nag mooy tax ñu mën a xam yaay kan ki taxaw marqué la doo fi dugalee kooku ci nit ñëpp mooy Iblis mi ngeen di dégg
iblis ku baax a ngi noonu, jàmbaare ngi noonu, ku ma nawa ngi noonu, ñu naan ka seytaane iblis ku baax la. maa la ko wax boo ko waxee borom téere yi nag seytaane aduwwun lakum fahdharuun. yàlla mu ne lan mooy iblis? man yàlla kan moo ma tëb ba ma ne ko sujjóotal mu bañ ba pare ñëw àddina di lëmbati mënul ma ko dara. attention, xam ngeen kuy iblis mooy testeur. balaa kenn dugg aljanna iblis moo lay defal test. soo réussiree test bi mu teg la ci loxol yonent bi doo ko am droit jox la yàlla. maa la ko wax. aynu rahmati ñu ne yonent bi mooy jëmm yërmande. yonent bi daan ne man du ma juuyoo ak yàlla. moo tax yàlla poste bi mu may jox may joué dafa dama neutre ci jaam yi. sañu ma farak kii sañu ma farak kii. arbitré la. waaye nag ku dugg ci sama loxo rek ci yàlla nga jëm mu teral la. waaye kenn du dugg ci sama loxo te professeur bu ñuy wax iblis defalu la test. kon iblis test la. bi mu sujjóotalul maam Adama waxuñ ko ne ko ñu naan dañ ko dàq non non dañuy jaawale Serigne Mara dañuy jaawale kuñ dàq ak kuñ affecté. iblis affectation la jot ñu affecté ko réew mu ñu wax adduna. bakkan buy dox bu nekk iblis am na droit dugg ci sa biir bakkan xool lan mooy sa point faible mu nattu la ci. bu dee jigéen la mu nattu la ci jigéen. bu la jàppee jël dossier bi daal di koy jox yàlla ne ko waa ji doon góorgóorlu naan yow la gëm de résultat am lii la génne. ñu naan dafa bon iblis déedéet iblis ne waaw parce que policier bii nangu seen permis da ngeen naan dafa bon te liggéeyam lay def. parce que moom policier la douanier la loo indi muy forot daf koy nangu. bu defee gars yi ñëpp dañuy saaga douanier yi ñoo bon douanier yi ñoo nangu sama suukar douanier yi. iblis douanier la boo xam ne nii nee na loo indi te bokku ci dañ koy nangu. boo ne sëriñ daara la yàlla moo la ñor di jàngale di góorgóorlu waaw ndongo yi ñëw yàlla daan ne man day Babacar Ndiaye mi maa ngi dégg ni mu naan man la gëm ba mu jaral ko mu ubbi alxuraan di jàngale mi ngi waaraate mi ngi ci télé yi mi ngi dem fii mais iblis doo ma dugalal test bi ba xool ba xam lan la dundam di génne. jàng nañ ko ci alxuraan wa xussila fi wa xussila bi ngay jàng izaa zulzilatil ardu zilzaalahaa wa axrajatil ardu asqaalahaa suuf di génne ay xibaaram di ci communiquer ak iblis. yawma idin yasduru naasa tey danañ gësam seen dënn yi pour li ci nekkoon ñu xam lan la. li yaraw ngir ñu mën a jàkkaarloo seen résultat bi leen iblis doon defal. a'maalahum seen jëf yi gën mooy épreuve yi. ki la doon jàngal bokkut ak kii soxla épreuve yi. xale yi bu ñu def examen kañ fay fekk bokkut ak keneen doon jàngal. kañ fay fekk day sévère du maya dara boo sàccee ñu dàq la. kooku ñu koy fekk mu leen defal test kooku mooy iblis. keneen doon jàngal mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. bu jàngalee pare génn na classe bi effacé wu na. waaye nag ma ngay ñaan rek mooy bu sañoon élèves yëpp admet. laajal jàngalekat yi bu sañoon ñëppay admet. Muhammad bu sañoon ñëpp admet. waaye nag kay test nag bu ñëwee ak sévérité am la ko yoon wax mu daaneel genn wàll gi yëpp est-ce que day tax maître bi mer du mer dafay xam ne kii dafa génn résultat am rek. yonent bi du mer ci li iblis def dafay xam ne iblis dafa génn résultat am rek. wa uhdiratil anfusu shuh bu duggee ci sa bakkan bi gis ne xaalis mooy sa point faible iblis dem jëli ay xaalis bu bari dénk la ko di la déglu boo lekkee xaalis bi mu ne yàlla waa ji doon wax naan dafa wóor day dafa mel ni dafa lekk xaalisu natt bi dafa mel nañ ko dénkoon xaalis mu lekk natt bi de yàlla ne mu ne mu ne ko kon test bi loola génne mu ne ko kon na jël redoublation nañ ko redoubler mooy ki doon jàng dem ba war a def CI xaw ma CP mu redoubler jàngul normal wala li amul note yu baax ñu delloo ko CI. iblis moom itam ñi nga xam ne dañ doon góorgóorlu ñu nattu leen jàpp leen iblis daf leen di delloo waat ne leen dem leen ngeen jooy waat yàlla du gedd waaye bu fi ngeen sonn du ma sonn redoubler rek am ñoo xam ne ba léegi bu mu juddoo ba léegi ñuy redoubler. bari na jaam yu redoubler de jaamoo yàlla ba góorgóorlu ba mu yàgg rek ndeysaan seen xale bu jigéen bi ñëw seet si leen rek ñu juum ak xale bu jigéen bi ñu redoubler waat leen.
ku sangu géej ak sa xale bu jigéen yar ñaar doo nga redoublé nga ku yëkkati cigarette di tox redoublé nga ku tëgg yeneen bi ci gàmm gi ba gàmm ko jeex nga dem hôtel fanaan fa jigéen redoublé nga ku yëkkati jigéen foon ko redoublé nga ku raay ween bu la lew redoublé nga waaw góor na la ñëpp toppandoo waay ah ku bàyyi alxuraan yàlla ji jàng français dong ba dee da ngaa redoublé jigéen bu mënta supporté wu ji redoublé nga góor bu ragal a takk ñaareel waaw góor waaye na la ñëpp toppandoo arkala ma wax foofu moo xam loolu de góor bu ragal a takk ñaareel Ndeye Fall dam mooy baapare waaye déet waaye tam Ndeye Fall bul def lu ma gën a la waay waaw góor redoublé tabarkalla xam nga ana chauffeur yi am fii am nañ chauffeur yi yëkkat leen seen loxo ma jox leen ab leçon fii am nañ chauffeur ana chauffeur yi kay gis nga boo tegee oto bi ndoo mu ko dawee ko mooy nga taal oto bi daan dug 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 loolu muy def loolu nga daal di koy def point mort kooku mooy célibataire yëpp point mort la jëlal célibataire yëpp point mort la yàlla leen yàlla yërëm te yéexe ñun ñi am soxna ñun ñi nga xam ne yàlla yaakaar nañ ci nag njaboot yàlla yéexe ñu te yërëm célibataire ya dem muy benn soo defee premier nag oto bi départ benn soxna nga am te chauffeur yëpp xam nañ ne premier baaxul ci moteur dafa diis te premier kenn du ko doxali soxla da koy yàqu boo defee deuxième ñu ne la yaa ngi dem de waaye na nga xam ne nag deuxième moom mënut a dem longue voyage yàlla ne mas naa mooy deuxième ci oto bi nga def troisième mu ne la yaa ngi bëgg a dox nag ñetti soxna góor gu ko am jàmm nga yàq waaw ñaari soxna moo diis waaye ñett yàlla boo lonkab quatrième nag xoolal jigéen ñi nga tekkee ñëpp dañ naan kii bay boo ñu bokkal ko kii mbaam la rek ku yóbbu wutal loo dundee nga am jàmm kenn dut la laaj def dañ naan moo kii bàyyi ko kii de ba kaa bokkal jabaram yu bëri mënu leen a yore ñoom ñëpp ñu xamee ni mënoo leen a yore rek nga am jàmm gis nga yàlla système bi mu def de buñ waaye li fi ñi di jàpp ne mën leen a yore doon noo noppalu waaye ñetti soxna dañ naan kii mbaam la rek ba ñu bàyyi ko jeex na moo tax yeneen bi amoon na 11 soxna ba lislaam ñëwee nag daan na yem leen ci ñeent waaye Muhammad yow li nga jot a yor téye ko ndax koo wàcc yaay ñëpp la te kenn du wàcc yonent bi soxna bu mu jël cey Muhammad borom guddi gi ku ko sopp texe ku ko bëgg texe góor ga ne ko lam yabudu mislu Mustafa Muhammadi sirran wa jëran fil baraaya samadi yaa gën ci lu feeñ yaa gën ci lu nëbbu maam Sëñ Tuubaa daan ne ana Xaadimu Rasuul maay sa mbindaan maa lay fompal say dawle di la lalal sa der man Sëñ Tuubaa ana man nii Xaadimu Rasuul man maay mbindaanu yonent bi allahu akbar li moo daw yaa ku sopp Sëñ Tuubaa fa su lay góor ga demoon maa yombe tubaab bi def ko moom juróom-ñaari at mënuñ ko tus ñu indiwaat ko biñ ko indiwaatee ñu ne ko jekku nga de xanaa na ngay fayu Sëñ Tuubaa daan ne ëpp naa def ku baax du fayantoo jullit du fayantoo ku bëgg yërmande du jël am yërmande du fayantoo daan ne nag yéen ñii nag ñaan ma fayul xaaral ma gaaw jàpp julli ñaar raaka muslu ci li ma dégg seen kàddu gi bi mu jullee ñaar raaka ko di sëlmal yëkkat loxoom yi tedd yi moom Sëñ Tuubaa daan ne yaa maalikal mulk ey yow buuru buur yi
yaa man jalla an xawadin yàlla ëpp nga di fayantoo irham jami al wara yàlla yërëmal mbindeef yëpp ku ma tooñ ku ma tooñit baal naa la man Sëñ Tuubaa ak ku ma musta tooñ sax baal naa la moo tax man Sëñ Tuubaa ku ko sopp la maam Alaaji Maalik bi ko ñetti fan defee ci àdduna def na su ma demee ku tudd baat bu ñaaw jëmale ko ci Sëñ Tuubaa sama mbokk moom boo jàppee Maodo yaa ko jàpp waaye Maodo bañ na ci yow ana tey nag fuñ toll di xeexale sëriñ a góor tabarkalla na la ñëpp toppandoo bii de ab coup franc la moom bii ab coup franc la ni penalty yi ñëw penalty yi moo 5000 a góor bii ab indirect coup franc la du ab indirect coup franc la ngeen dox dox la ba jox ay faute nag ay faute yi de mooy 1000 francs yi 2000 yi coup franc yi 10 000 yi penalty yi 5000 yi moom ay corner la orjo yi 1500 mooy orjo barkalla ndeysaan moo tax teraanga di ko yàlla defal ñu defal ko ko Cheikhul Haaji Malick Sy bu jamonoy burdu jotee xoolal li la tax ne Maodo waxuma la même page tegal ma fee affaire yu jàng ak may mais xeetu yeewute gi nekk ci moom moo yéen ñëpp naka nga mën a dëkkee Sénégal bind lu nekk ci yàlla li mu bind ci xilaafu zaab Maodo wax na ci boo wax ci yonent bi ñaata fepp kawar moo nekkoon ci sikkiñam ñu ne ko góor gi li nga wax ci yonent bi ëpp na xanaa yow da nga juum wala qu'est-ce qu'il y a te fekkewoo dund yonent bi te kat Maodo bi ñu bind taalif bi ci yonent bi moom xilaaf zaab booba yonent Maodo fekk na bët yi mu gumba gisatul waaw ñu ne ko Maodo li nga bindee ëpp na mu ne lu ngeen gis ma bind ko ci xilaaf zaab bi ma koy bind Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo toog jàkkaarloog man di ma dikk may bind ba mu jeex teg dara laa ci suuf daal di naan ma tegalal ci lenn ñu naan mu ne ku fanaanoo xilaaf zaab ba bu set bu la neexee nga waat na maa ngi Muhammad ñoo fanaan dem na ko ñëpp am téere boo ko mënut a jàng sax jënd ko teg sa néeg boo xëyee fomp ba mu set nga teg moom Maodo mu ne réewum aada laa nekk su ma jëlee xilaaf zaab di ci burdu kon day am quelque yoo xam ne nii duñ tantal yonent bi te namaa bëgg ñëpp tantal yonent bi kon xaaral ma jëggaani ay way dem ca imam Busayri mu abal ma burdu ndax bu ñu yëkkatee burdu ñëpp di burdu xam nga koy xëccoo cër di wax loolu mu ne Busayri danaa la may promo waaye nag wenn weer laa la may te weer yi fukki fan laa ci may li ci des ma nangu ko gis nga ni ñëpp ñu burdu waaye fukki fan yi jeexee day mel dañoo fàtte Busayri Maodo nee na ngay dégg 12 11 mois Maodo nee na ci xilaaf zaab te weer yi Busayri da ngay dégg même Arabie Saoudite dañ doon contre gàmmu naan ay gàmmu bidaa la ñu naan gàmmu bidaa la ñoom ñooy bidaa yi ndax yonent bi yàlla moom moo njëkk a def participation ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo njëkk a tappal yonent bi ay grade inna al awalima aliha wa safiliha ashaatun talaat min afdali nasami law lam yalo fi fadaai lkawni talaatu tabqa albariyatu fi dalma yallahu ca tashir bimna alhamdulillahi dil ijadi wal qidami mumiddina bi wujudi lbadri dil qadami summa salatu wassalam tasliman ala mu ne miskin wa randin ndeysaan miskin wa randin ndeysaan mu ne nañ ko jox kan lañ ko war a jox mu ne nañ ko jox ki nga xam ne wa a'lama allahu hadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasabi yàlla mu ne man maa njëkk a gàmmul yonent bi ndax keroog bi ma koy takkal garaatam booba maamam di ko war a jur muy maam aadama ñu ngi koy defar pare gut nga moo tax yonent bi du moroomu maam aadama bi ñuy defar sa maam xanaa loolu lu ko gën a yéeme amut bi ñuy defar sa maam te pareegut booba fekk ne nga doon li nga war a doon ma defar la ba nga jekk takkal la say garaat boobu ñu ko jox keroog Taayif bu ñu ko sànnee xeer moom yonent bi
bi yonent bi baalee ci la doog di jot ijaaza bu ñuy wax wa innaka la ala xuluqin azim moo tax ijaaza baatu ijaaza borom moo ko njëkk a bind tijaan yi di ko roy ne kii dañ koo defal ijaaza léegi mu xaddam la murid yi di ko roy ne kii dañ koo seexal léegi ab sëriñ la cheikhu moo ab sëriñ mu xaddam mooy koo xam ne léegi yow sañ nga jiitu yonent bi keroog la jot ijaaza boobu mooy bis ni que tey lu ma bind yaa fi gën léegi nag kon ñun ñëpp bu ñu bëggee roy yonent bi ci weeru gàmm nañ ko roy ci benn jikko baale nga xool xamoo ko dul baale yàlla di la baal képp koo xam ni da nga soxor añaan aññatiku añañañi añi iñi aññi doo dem aljanna alhamdulillahi zil xam naa ne dañuy ñëw jeexal waaye yal na leen yàlla fa yéen tëgg ko ci yonent bi yal na leen yàlla sàmm te barkeel seen baat yéen day nekk géwëlu yonent bi ne doy na si nekk leen géwëlam ba faw fu ñuy jeexalee mooy ñu ngi nuyu Sëriñ Maas moom la de Ousseynou ok ndeysaan maa ngi koy fàttali conférence moo doon def ci après Tabaski fële ca Ndar sama wóllare benn gumba ngeen naan ko silmaxa xam nga silmaxa yi kan lañuy représenté ci waa asamaan Mara sëñ Mansour ndeysaan laa yudrikul absar aaye bii wax ci alxuraan naan bët du ma gis bëtu xolamay gis seen bët yi konte wul te bu ngeen rañaanee jëm barzaq du ñuy indaale ay bët bu ngeen demee ñi ngeen fay fekk du ngeen fekk ñuy xool te danañ fees dell ak yàlla képp ku sulum silmaxa fi ñoo ni nga représenté moo tax ku yàlla abbu say bët na la leer na yàlla amul lu mu rek leen teg yow allo ma xew mooma yi ñoo représenté ñi nga xam ne bu ñu faatoo boo xasee jéggi jabaroor di dem rek wax amatu fa la yatakallamuuna illa man adina lahu rahman al yawma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum yàlla mu ne seen wax ju bari ji fii la yëpp wax ak bul jabaroor moo tax ñi muuma ñoom itam di représenté ñi nga xam ne ñi nga adartu illaa yo fees dara yàlla te duñu wax ata yàlla newul nii dafa am ñoo xam ne dañuy bind ngir ñi ay copier yu ñuy xoolee original bi taxaw bi ci des jigéen ñi lañ koy dégg xam nga yonent bi dafa soppoon jigéen ñi waaye keroog bi ñu demee rañaan ba ñëw sëñ Mara nee na safara jigéen ñaa fa gën a bari nee na musóor yaa fa ëpp te nee na am na ay benn laafa ak i koppate yu ma fa gis te laafa ak koppate yu ma fa jot a gis kat sëriñ Ousseynou nee na jigéen ñaayeen fa yóbbu
yonent bi nee safara jigéen ñi dañ faa bari borom musóor yi mu ne waaye ma gis fa ay benn laafaati koppati mu ne waaye benn laafa yaa koppati bi sax borom musóor yaa leen fa yóbbu xam nga jigéen bi génn sol lu bon yaramam yëpp di feeñ xamoon léegi dañuy tiitaroo wane seen awra ci sol tubay xëcc ko ba mu teen sol si bu daan yonent bi ne parents yi seetaan seen doom def noonu bay gaañ sama góor ñi ba góor ñi amatul sago ba mënuñu ñoo am yàlla ba yow ma xeamee bu leen yàlla audité ñoom ñëpp safara nañ ndax yéen a ngi rey sama góor ñi fa lañ toog kenn yaratul njabootam mënatuma leen dara mënaluma leen dara Alaaji Maalik nee na ku ne sama doom mënalul ma ko dara bu yow ma xiyaamee yàlla dana la jël ne la pëy ci safara te kenn du ci mën dara xale yi léegi njabootu kanaara lañ yow sa doom du kanaara nit la dangaa joom yow juróo kanaara bi njabootu kanaara la kon yow yaay kanaara bu mag yi ñoom ñooy kanaara waaw ñooñu yàlla nañu woo toog jigéen ñi dañuy sëy ñu ne njariñ loo fekke képp kuy sëy jëlal ñett yi dafa am koo xam ne buy sëy dafay wax ne man damay sëy mais sama jëkkër rek moo ma intéressé ki nga xam ne jëkkëram dong ko intéressé muy dab bànnee xam ci biir sëy bi yàlla mu ne ko doo sayoo parce que dégg gu ma sama tur beneen jigéen bi ñëw daal ne man samay doom ñoo tax may sëy yàlla ne ko doo fayoo parce que dégg gu ma sama tur am jigéen bu yeewu ñëw daal ne damay sëy te yàlla tax yàlla ne enregistré mi ko ne ko yow mii sëy te yàlla tax na sëyoon ngir sa jëkkër kese sëyoon ngir say doom da ngaa wax ne da ngay sëy te yàlla tax yàlla mu ne wa naktubu maa qaddamu wa aaxarahu gis nga boo faatoo sa doom du torox te danaa la recevoir foo xam ne da nga gëm ne njëriñ dëgg-dëgg ci sëy jigéen du ko fekkee li yàlla na war a fay jigéen buy sëy xëjul ci espace yi il faut que nga dee mu teral la xamoo ki nga xam ne doomam dafa teel a moom dafa teel a jeeg bu gaañu balaa am njaboot yi màgg rek mu faatu ñëpp dañ naan xarem demoon na may neex bu nga dagg yàlla ne bun gi daggul dama kaa wax ne ko massa coono ci sa sëy kaay ma recevoir la tout doucement nga dem aljanna toogi ma taxawal la ci sa njaboot li jigéen di daj ci ëmb ni mu méttee nampal ni mu méttee surveiller doom ni mu méttee nga yaat sa doom sa mbët teggeekuwul ci moom ba mu am juróom-ñaari at ak ëmb ni mu méttee ak tëdd ci lalu hôpital di yuux yàlla nee ne sa yuuxu boobu nga doon yuux ngir doom boo xam ne nii man maa la boole moom pour muy ñëw yàlla mu ne maa yow de pour ñu juboo li tuuti rek loo ko defee maa yow ñu juboo boo demee safara rek yow la neex yàlla nee na jigéen ju dem safara moom la neex parce que li jigéen di daj ci sëy kenn xamul lan la yow boo xëyee da nga pare kër gi da nga defar douche bi ba kër gi da nga defar da nga lal bi da nga ko taal cuuraay da nga toppatoo sa borom kër ndékk ba pare lal sa taabal dem ca marché bi di jaay tabaski bi jot nga xotti say doom def lépp ba pare toppatoo sa borom kër ba pare di waxtaan di reetaan mais kii bu ko yàlla suñu aljanna lan la koy fay mais am na ñu koy yàq parce que lii nii kenn du ko daj ba pare jóg di jàmbatu naan tabaski day bu toog rek man da xam ne samay doom du sol yi nga xam ne garan place dama xam nga xam ne moom samay doom bàyyi waaye man moom bàyyi ma loolu man moom dong dem naa bu yàgg yàlla mu ne ko li nga daj ci coono yëpp lii ngay wax da ngay boole coono ba pare du ma la fay ci sëy bi mu ñëw rek jigéen bu faatu daan am doom yonent bi moo koy gàttandu ci bàmmeelam ndax métit bu mu yàgg moom kon bu mu jël làmmiñam di ko teg ci këram wala ngay influencer seen doom yi bañ seen papa sa papa nangam sa papa nangam sa papa nangam ba doom ji jàpp ne papaam nekku ci dëgg yow yaa nekk ci dëgg yàq nga la nga yar waa doon ko sëy ba da nga koy jeyal papa kenn du sa papa
sa papa yi ngënd sa papa yi góor xale bi day jéem a mel comme ni papa waaye boo naan ko sa papa du dara kon xale bi day mel ni yaayam moo tax léegi xale yëpp seen yaay lañ ñoroo xale yu góor yi ba ñoroo seen yaay ak léegi loo ci gis bi leen seen yaay di influence xale yu góor pour gis sa tubay létt sa bopp tekki jaaw xamoo léegi góor dafa manqué pour nga gis góor bu correct bu am fulla buy dox xoolal ni mu jafe bu njëkk la nga xooloon góor goo xam ne buy dox nga xam ne kii góor la waaye koo xam ni yow kenn xamul li ngay def lan la rawatina góor ñuy fecc gis naa góor ñuy fecc maa ko gis naa góor ñuy fecc te musiba ci réew góor du fecc TikTok bi jël na temps nit ñi WhatsApp bi jël na temps nit ñi jëkk rek jabar mënatu ñoo waxtaan yéen ñaar dong ci néeg bi kenn ku nekk sa morom mooy sa WhatsApp mooy sa YouTube mooy sa Facebook mooy sa TikTok waaye yow yaa ngi sa portable ci sa TikTok moom itam mi ngi naan TikTok yow tam nga naan TikTok kenn ku ne naan TikTok léegi nag yéen ñaar kañ ngeen di tigante tooxante waxtaan amatu ñàkk waxtaan boobu mooy indi malentendu moo tax doo jëkkër ak jabar bu ñu waxee ñaari baat rek xuloo ndeke ñoom ñi ngi sëy ndeke waaye miinante wuñ ñu ngi ci néeg waaye ndeke miinante wuñ xamante wuñ bu ñu waxee ñaari baat rek xuloo ndax lan parce que kenn ku ne yaa ngi ci biir néeg bi waaye sa xarit nekku ci biir néeg bi sa xarit bi ngay waxtaan ak ñu ngi ci biir portable te ak góor doo wala mbaay mu ngi ak jigéen ngay waxtaan ak moom waxal sa jëkkër ñaari baat jëlaat sa portable yow nam naa de walaay gën ñaar rajo yaa ngi si jàmm papa man maa ndox mu sedd wax nga dëgg de man damaa ngi nii toog papa naan nga sëy bii sëy la yal nañu yàlla dimbale in uridu illa al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi gërëm suñu ñaari télé yi képp koo xam ne sopp nga waxtaan bi bëgg kaa am ak liñ fi waxtaan BN TV dana ko jël Jamono TV dana ko jël boobu suñu site la BN TV tabarkàlla may itam dama fay def émission waaye na ngeen xam ne bu ngeen tàppee YouTube bi def ko da ngeen ko mën a am da ngeen ko mën di am di ko seetaan bu ngeen demee ci Facebook nga fekk da ngeen def ci YouTube da ngeen ko fekk ñu ngi gërëm ñëpp di ziar ñëpp tabarkàlla suñu waykat yu tedd yi suñu Ousseynou ñu ngi lay ziar waaye suñu maaraam mi ngi nii moom di deedeelu su mooy sama sëriñ te fii ma taxaw nii moom doon fi sëkk tabarkàlla samay wóor rek ñoo fi nekk jigéen ñi doon sonn ci togg yeeg di góorgóorlu yal na yàlla fay góor ñi ak ñi toog di teewee waxtaan bi fi ñuy wax yéen ñu gën a xam ak suñu tànk xale yi yal na yàlla sàmm yal na def ay mag yal na nangu seen njàng barkeel seen liggéey ci barkeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam tabarkàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam burdu bi de moom macha allah naa mbégte rek lañ ci am di si sant suñu borom di julli suñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñu sëriñ Babacar Si mi tax tey ñu gën a def burdu bi cofeel ak mbégte waaw moo waral tey burdu bi tey waaw parce que daayira yëpp benn la parce que dama naan burdu bi du man kase mag kii toog ñoo ko organiser ak waa mairie koñ bi yëpp waaye dama naan leen burdu bi nekkul burdu kii du burdu man burdu ñëpp la parce que burdu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñuy burdal te Seydil Hadji Malick moom mi tax tey jii ñu war a burdu bi yëpp ñun suñu cofeel suñu sëriñ dal ñu ba tey jii ñu def burdu moo tax tey dëkkandoo yeeg ñëpp génn daayira yeeg ñëpp génn parce que tarixa bi amul kii amul kaa parce que si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la ñuy gis moo tax ñun ñëpp ñoo bokkandoo képp koo xam ne ni jullit nga rek yaa ngi si burdu bi. waaw message bi may lancé si burdu bi ñu jëm gàmm Tiwaawan ay taalibe lañ buñ demee nañ fa wone taalibe wane fa yar wane fa teggin parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rek ñu ñor rawatina Seydil Hadji Malick mi bind Xilaas te bàyyiwul dara si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo rawati tamit ki nga xam ne mooy suñu sëriñ mi sëriñ Aboubacar Si ñu jeex tàq ci moom
kon buñ bépp taalibe boo xam ne dem nga Tiwaawan muy bërëb bu tedd dëkk leer nañ fa ànd ak yar ak teggin bi nga xam ne moom a gën a intéressé mooy que bu ñuy dem Tiwaawan di jubli si bërëb bi lekk waaye nañ si misini daal parce que ay borom daraja ñoo fa ne ay borom leer a fa ne nañ leen jox orma ba bu ñuy jub si jumaa ji nañ simi dàll yi téye ko ndax suñu sëriñ lañ jëm ak fa leen fi suñu borom teg buñ génnee nag ba nga xam ne génn ngeen mën ngeen solaat seen dàll mën a dem seeni yoon bokk na si jukkoy taalibe nga am ko ak yar ab teggin burdi bi sant yàlla rek ndax du ma si neen lépp suñu borom la ak cofeel gi ñu am si yéen islam cofeel gi ñu am si seen Babacar Si parce que burdi bi ni mu demee nii tey xéewal fu ne la ma bettee waaw parce que tey jii ñi may toogal ñëpp ba dëkkandoo ñëpp ku ne indi nga sa xéewal xaw ma sa fu xéewal yi jaar barki Seexul Xalifa yëpp macha allah sant naa bu baax tey jii nga xam ne nga burdu si bés bi nga xam ne nii mooy bés Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi altine mu sotti ndox gu bari sant yàlla la dañ koy sante suñu borom alhamdulilah waaw incha allah ñu ngi xaar déwén ñu gën a yokkaat pas-pas bi ñu ñaan yàlla bu déwénee yàlla gën a neex mu yokku lool ba yëg ko di ñaan yàlla si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla defal ñëpp jàmm ak sutura xéewal gu yokk mën ngeen gi yokk ta kàttan gi yokk si barke Seexul Xalifa kontaan naa bu baax